jërë ngeen jëf question d'actualité gi ñu gonte woon démb ci assemblée nationale moom la yéene kay yi xëyate l'observateur nañu premier ministre Amadou Ba moo àndoon démb ak gàngooram di ay ministre ñu demoon janoo ak député yi ci assemblée nationale doon fa càmbar tolluwaay réew mi yu bari yu soxal askanu Sénégal ak yu bari yu lënt xelu askan yu gouvernement bi waxtaan na ci ak député yi muy ci mbiri processus électoral bi di ci mbirum enseignement supérieur wàllu kaaraange gi mbiri emploi des jeunes bor yi Sénégal amee wàllu mbay mi pétrole beeg gaz bi santé bi ba ci napp gi ponk bu ci nekk yéene kay bi nee nañu député yi wax nañu démb la leen te jaaxal gouvernement bi indil leen ci ay tontu ak i leeral terewul réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne démb ci assemblée nationale defante beeg dàgg sante ya fa amoon moo ko yóbbuloon liggéey ba anki dene kay nañu moom kay daanaka ay kurpañ rek a fa manqué woon gaa ñi dañoo meloon ne ñu nekkoon ci ab ring di waaj a boksante ay débat yu tàng jër jiita ngas gu rëy it yéene kay bi nee nañu gis nañu ko fa ci diggante ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ak ay député yu fare ci opposition bi ponk yeneen yu fa jibba yëngal assemblée ba anki dene kay mi ngi ñuy wax ne mooy waxi bande de filao yu Géejawaay coowal suuf la woon ca Ngor ak mbiri licence de pêche yi journal Les Échos gis ne assemblée nationale pëcc xool la def démb ay gaarowalante ay yuuxonte ak i defante yooyee ñoo fa ëppoon député Birame Souleye Diop Les Échos nee nañu junjaat na fa milliards yi Amadou Ba yi Amadou tempéré ba nuppi jàngal ko fa àdduna moom premier ministre Amadou Ba yamu rekk ci loolu ndax témoigné Sud Quotidien ak lii Quotidien ñoo ngi ñuy wax ci seen xëtu njëkk ne premier ministre Amadou Ba dalal na xelu ñi am xel ñaar ak jiixi jaaxa ci ndax élection présidentielle yi war a am ci réew mi dina am ci bésub ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février gi ñu ko jàpp premier ministre Amadou Ba yéenekaay yi nee nañu lim leen tontu moo di woote yi dinañu am ci àpp bi ñu ko jàpp ay élection yu jaar ci yoon xaddu damm tëgëru toj ba nga xam ne bu ñu wootee ba ci ëllëg sa askan wi ku ci xëy di nga mën a dem doxi say soxla Sud Quotidien jàngee ci ne kii di premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba mi ngi dalal dënn yi ak xel yi Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna Vox Populi nee nañu ministre intérieur Antoine Diome jox na leen seen wàll ca ndajama Antoine Diome nee na nit koy xalaat nit ko ànd ak xelam mu mën a xelale ay jeunes naan leen dem leen ngeen songi gendarme yi wala naan leen dem leen ngeen songi kër diw wala kër diw source waa nañu ginnaaw kàddu yu menaces yu Ousmane Sonko yi jëm ci régime bu Macky Sall bi état bi mi ngi koy xaar ci cooki final bi mu bëgg porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana di ci dolli ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ñu jàpp ko ci mbiri politique ngir mu mën a moytu ay daan yu ko yoon di daan ci coow li dox diggam ak Adji Sarr waaye ak lu ci mën di xew Abdou Karim Fofana nee na état bi du toog di seetaan kenn di turbale ordre public bi bés bi le jour xëye ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ak i kàddu yu mu yëkkati démb ci assemblée nationale mooy ci coowal Sweet Beauté di ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ci ponk boobee ak liñ ciy wax ne Macky Sall da cee taataan xalaatub Guillaume Drago di professeur de droit constitutionnel bu fekk baax France Ismaïla Madior Fall nee na c'est normal président Macky Sall am na droit consulter ku ko neex ci lu ko neex lu ñeel mbiri maintien de l'ordre ci réew mi Le Quotidien nañu état bu Sénégal ma nga ca bu baax a baax jëwriñ gi ñu dénk kaaraange biir réew mi di ministre intérieur Antoine Diome di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne yi xew temps yi ci réew mi bu ci force de défense ak sécurité yi taxawul woon ak professionnel kon ñu gis fi musiba ñetti téeméeri parti politique ak fanweer ak juróom-ñeent 339 parti politique Soleil national nee nañu ñu am ci réew mi li ko tàmbalee ci parti socialiste bi fi njëkk a judd ci réew mi ba ci mouvement la voix du peuple gi fi mujjee judd Soleil national indil nañu 339 parti politique yi am ci réew mi yépp ba wax ñu ne ci jamonoy Macky Sall ci la parti politique yi ëppee ci réew mi ndax téeméeri parti politique ak juróom fukk ak benn di 151 parti politique judd nañu ci régime Macky Sall mbir meneen mu yokk ci nguuru Macky Sall mooy logement sociaux yi directeur général bu SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue moo ko wax ci xët mu njëkk journal La Mandat nee na président Macky Sall dafa fentaat maanaam dafa réinventé waat lii di logement sociaux réseaux sociaux yi dinañu am lu ñu waxtaane bëccëgu tey yëral xët mu njëkk L'Observateur phénomène bii ñu naan lifting Colombien journal bi nee nañu xale yu jigéen réew mi jël nañu ko mu di pomper seen ginnaaw ngir mën a am ak wang ci ñi koy def am na ko ci xool L'Observateur ne ci benn semaine rek dina ci am lu jege fanweeri commande